muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci yonantu bu tedd bu sell bi ak mayam yu foor yu màgg yu tedd yi suñu borom subhanahu wa taala jagleel ko mu tolloog juróom benn fukki may ak ñett tolloog juróom benn fukki at ak ñett yim dund ma tuddaloon la ci ñaar démb bi ci njëkk moo doon moo mag ku dul yàlla moo fi jiitu lépp luy mbindéef rek yonent bi moo ko fi jiitu sallallahu alayhi wa sallama. ñaareel bi yonent bu tedd bu sell boobu tamit lépp loo fi gis mu soqeekoo fi rek mi ngi soqeekoo ca leeram ga. waxoon naa la ko tabaarakallaahu bu taxutoon ak moom yàlla du amal dara. ci am ak yonent bi ci la aadama amee ak doomu aadama yi, ci la asamaan amee ak lim ëmb, ci la suuf amee ak lim ëmb, ci la arash ak kursiyu ak lawhul mahfuus ak li ci aju lépp ci am ak yonent bi ci la loola amee. yonent bi yàlla wax ko dëggal loola ci hadisul qudsiyu ci xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika. bind naa mbindeef yépp ngir yow mu bind la ngir man. waxoon naa la sawaay yi ci suñ mag ñi wax mu nekkoon lu leer, waaye tamit gannaaw bi ma la indilee hadisul qudsi bi danaa la indil hadisul nabawi bu koy tegtale. dellul ci ibnu abbas moo génnee hadis bi, waaye imaamu bayhaqi yu solo na ko, imaamu surqaani yu solo na ko ci mawaahibu ladaniya, imaam sabaki yu indi na ko ci shifaawu siqaam, alxaafis alxaysami yu indi na ko, tabaraani indi na ko ci awsat. yooya yépp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di ca wax ne walaw laa muhammadun maa xalaxtuka. bu taxutoon nag yonantu bi yow aadama sax duma la bind. yàllaa ko wax aadama. te loolu mi ngi ko koy wax di ko daanee ci hadis bi ma wala waxoonoon démb ne la maxtarafa aadamul xati'ata qaala yaa rabbi as'aluka bi haqqi muhammadin lama gafarta lii fa qaala allahu yaa aadamu wa kayfa arafta muhammadan wa lam axluqu qaala yaa rabbi li annaka lama xalaqtani bi yadika wa nafaxta fiya min ruuxika rafactu ra'si fa ra'aytu ala qawaa'imi al-arshi maktuban laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi fa alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-xalqi ilayka fa qaala allahu sadaqta innahu la ahabbu al-xalqi ilayya ud'uuni bi haqqi faqad gafartu laka walawla muhammadun ma xalaqtuka. kon mu ne aadama bi mu fàggoo ak njuumte, te njuumte gi yëpp zahir la waaye topp yàlla pire la ci baatin. dañ ko digal lekk garab ga ci baatin, tere ko ci zahir. su ko defee nag bu ko lekkutoon du mën a wàcc, bu wàccutoon doomu aadama yi duñ mën a soqeekoo ca moom ba fiy nekk. te loola yàlla namu na ko ba pare, mu héegal namu ga nag ameel ga ci lii mën a am, mu tere ko ci zahir te digal ko ci baatin ba tax loola mën caa soqeekoo. léegi nag muy jéggalu yàlla ca loola ci njuumteeg zahir gi te nekk topp ak baatin. fu ne mu dem waaye yëg ne dëgg-dëgg booy sàkku dara ci kenn
jaaree ko ca kooka ko gën a jege rek boo xamee ki ko gën a jege xamaale la nga bëggoon ca kooka mu yëg ne mbooleem mbindee fii li ñuy bëri yonantu moo ci gën a jege yàlla mu gis yàlla mii nga xam ne dafa wéet ba xarafeñ koy wéetalee amul tomb mu jël turu yonantu bi di ko méngaleeg turam wa di leen dendale bind ko ca kenoy arashia Adama jaaree def tawassul moo tax ki koy dàq da ngaa xamul rek Adama njëkk a def tawassul ci sayyiduna Muhammad mii sallallahu alayhi wa sallam ne maanaam yow yàlla maa ngi lay ñaan ci darajaay yonantu bi ci xaq yonantu bi yàlla ne ko ud'uni bi haqqihi nang ma woo ñaan ma ci darajaam ma jéggal la bam ca jaaree ci darajaay yonantu bi rek tawassul du dara loo bëgg a joti mënoo caa jot direct nga jaaree ko ca ka ca joti mu jotale la ca lu rek la su ko defee nag sharia nangu na ko aada nangu na ko xel nangu na ko fa yàlla nekk ci kaweeg ci yëkkatiku boo ca mënta joti waaye jaaree ko ci yonantu bi rek ma ca joti wala nga jaaree ko ci ab waliyu yàlla wa ca joti wala nga jaaree ko ci jëf ju baax wala tabarakallahu nga jaaree ko ci loo mën a def tawassul lu joti rek la xegg foofa moo tax yàlla ba fa ne rek yaa ayyuhal lazina amanu yaa ayyuhal lazina taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata yéen ñi gëm yàlla waay sàkku leen jottali lu leen xeggale ci man mu mel ni nag firi lut ñu ko ci aaya jooje waaye alquran mooy firi alquran boo demee ci jawaahiru rasail cheikh al islam haji ibrahim mu ne aaya jooju mu wax aaya ju ko firi ñetti aaya ñoo ko firi mu ne wasaa'il yi bi ci gën a màgg gën cee tedd gën cee gaaw mooy yonantu bi moo tax yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah ñaareelu wasaa'il yi mooy topp ab wali yoob yàlla moo tax mu ne wattabi' sabila man anaba ilaya bu ñetteel bi nag mooy jottalikoo jëf ju baax di ca ànd ak ñu baax kooku mooy wasbir nafsaka ma'a alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi fekk yuriduna wajhahu kon yàlla ba mu ne yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wasilatu bi ñetti aaya yi ñoo ko firi moo tax boo demee ci téere yi ruuxul bayaan mu ne mën nañoo def tawassul jaaree ko ci yonantu bi jaaree ko ci ab yonantu bi yàlla mu dugg qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni man nañoo def tawassul jaaree ko ci wëliyoob yàlla mu dugal wa tabi sabila man anaba ilaya man nañoo def tawassul jaaree ko ci jëf ju baax joo jëf nga jaaree ca kooku mu nekk ay nawafil comme hadisul qudsi ba lam wax ma zala abdi yataqarrabu ilay bi nawafilil xayri kon loolu tamit xeet la ci tawassul waaye du boobu rek nag Adama nag dafa def tawassul moom mi ab yonantu jaaree tawassul ci yonantu bu ko ëpp garaat muy sayyiduna Muhammad bam ca defee tawassul rek lam ca doon ut am na ko yàlla xamal ko ci jeexitulu hadis bi ne ko walaw laa Muhammadun maa xalaqtuka bu taxutoon ak yonantu bi sax du ma la bind kon bu taxutoon ak yonantu bi yàlla du bind Adama bu Adama xamutoon ñun ñii duñu xam waaye bu Adama xamutoon lu fi asamaan ciy def bu Adama xamutoon lu fi aljaanaay def ak safara waaye sax xadis beneen ci beneen riwaaya ñëw na safar tudd safara tudd aljana loolu ma wax la xadis boobu xaakim génne na ko ci mustadrak ci sartab Buxaari yu ci xuuteeg leen ca baat ya mu jëlee ko ca Omar ibnu Xattaab wéral na ko tabaarakallaahu imaamu Bayhaqi yu ci Dalaa'ilu Nubuwa nga xam ne Bayhaqi yu boo demee ci téere bu tedd bu suñu mbokk mu baax si Ahmed Tidiane Gaye taari tuddee ko laa yafqahuuna mu ne Bayhaqi yu borom xam-xam yëpp a d'accord ne xadisam yi mawdu amu ci moom du solo ay mawduwaat te moo solo hadis bii ma wax la mu ne tamit boo demee aydan imaamu Qasalaaniyu génnee na ko imaamu Sarqaani génne na ko ci Mawaahibu Ladaniya imaamu Sabaki yoon génne na ko ci Shifaawu Siqaam imaamu maanaam Xaafis Xasami tamit génne na ko
loolu lépp boo jëlee Tabaraani moo ko solo ci Awsat mu nekk loo xam ne lu wér la. am na ci riwaaya boo xam dafa ne ko wa huwa aaxirul anbiyaa'i min zurriyatika. boo jëlee nag ci yoonu Ibnu Abbas moom dafa ne ko fa lawlaa Muhammadun maa xalaqtu aadama wala janata wala naara. kon boo fi nekkee di weddi naan aljana ak safara ak asamaan seeg suuf si jant bi ak weer wi ak nit ñi ak malaaka yi ak mala yi ak njanaaw yeeg jinne yi yonent bi taxut yàlla xamal leen njuumte la xadis bi moo ko tegtale fa lawlaa Muhammadun maa xalaqtu aadama wala aljannata wala naara. Xaakim moo solo xadis ci Mustadrak demal nga seeti ko te gis u ñaareel ba demal nga seeti ko ci raqmu 651 naka noonu tamit mu nekk isnaad boo xam ne bu wér la. Cheikh al Islam al Balqiniyu wax na ko boo demee def andi na ko ca fatawaaxam ya Ibnul Juusi wax na ko boo demee ca Wafa ci njëlbeenu téere ba Ibnu Kasir tamit toxal na ko ci bidaaya ak nihaaya al bidaayatu wa nihaaya xaaj bu njëkk ba boo demee da nga ko fekk ca raqamu téeméer ak juróom-ñett fukk 180. kon nag te lii boo demee Ibnu Taymiya ay wax su ko defee kon loolu lépp nekk na lu wér. boo demee nag tabaarakallaahu hadis baa ngoog nekk lu wér muy tekki ne bu taxutoo nag yonantu bi yàlla du xamal dara ci xam ak yonantu bi ci la jant bi amee weer wi asamaan si suuf si nit ñi malaaka yi mala yi ndax waxoon naa la démb ne loo topp boo ko teggee boo teggiwul sa tànk rek mu yóbbu la ko soqeekaay ba loo gis xam na soqeekuwaay amul lu amul soqeekuwaay boo toppee ndox mu won la fan la ndox mi soqeekoo nga topp dugub wala cox mu won la fi mu soqeekoo nga topp ceeb bi wala cere ji mu wax la fi mu soqeekoo waaye mbindeef yépp tamit boo leen toppee ña nga soqeekoo ci Sayyiduna Muhammad loolu nag yàllaa ko def ci coobareem kenn mënu ca dara ndax mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqul loo kun fa yakun. xanaa boo koy weddi ngaa bëgg a wax ne kon nag yow mi ko bëgg a weddi loo bëgg a saxal ngaa bëgg a wax ne kon nag li tax yàlla bind mbindeef yi sa sëriñ bi la wala li tax yàlla bind mbindeef yi sa waajur wi la wu jigéen wala wu góor wi wala li tax ku tax yàlla bind mbindeef yi mooy sa mufti bi. xanaa loolu loo gàtt gàtt xam-xam waroo koo nangu. waaw boo ko xañee yonantu bi kan moo xeeyoo loola boobu garaat bu ko yonantu bi ñàkkee ku ko xeeyoo xamut ku dul Sayyiduna Muhammad. kon nag hadis boobu di hadisul qudsiyu bi maanaam xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika ak walawlaa Muhammadun maa xalaqtuka walawlaa Muhammadun maa xalaqtu Adama wala aljanata wala naara. loolu dong ci la suñ mag ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne kenn gënu leen a xam hadis sukkandiku ba nga dégg maam Khalifa ne lawlaahu maa kaana kawnun iz kaana aynal kamaali fa huwa al muqaddamu xaqan fi l xalqi duuna jidaali wa in taaxara baaxan fa faham li jamci xilaali. ca baxru mujj tas la ko waye xasida ba nekk kasful xumma. boo demee ca baxru xafif ba dafa ne anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an zawihi shaqaau daa aminkal wujudu xatta stana rat min maqabisi daw ikal anbiyaau. kon loolu lépp foofu la ko teg abana min nuurihi nuura nabil alami ji Seydil Haaji Malik wax tamit foofu la ko teg ci hadis bu leer boobu. su ko defee kon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu mayam gu tedd gu sell gi mooy mbindeef yi ñi ngi soqeekoo ci moom bu taxutoon nag moom mel na mbindeef du am. waaye ñetteelu may gi nag moom kenn la yàlla jagleel bi mu bindee rooxu yi benn rooxu solo gut jëmm du malaaka du mala du njanaaw du nit yàlla dajale rooxu ya di wax ak ñoom ca kàddu ga yàlla ca ñoom mu ne leen alastu bi rabbikum ndax duhuma seen borom ba ko yàlla addoo rooxu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jub wax balaa xaaloo balaa ba mu ko waxee moom mi ko njëkk a wax
mursaluuna yi door koo wax anbiyaawu yu tegu ci muuminuuna ya tegu ci awliyaawu yu tegu ci demeet muslimuuna yi ñooña ñëw ñii dem ba kuffaar yi sax munaafiquuna yëpp wax ko waaye ñoom dañoo nekk ca gannaaw sàppe ya loolu la ruuxul bayaan wax moo tax bañ waxee balaa dalee googa ba ñu ñëwee saxaluñ lam làmboo ñii nag ma tudd nga xam ne ñoo nekk ca sàppe yu njëkk ya anbiyaa yu ñoo jiitu gannaaw bi roxo yonent bi jiitoo mursaluuna yi ñoo jiitu anbiyaa yu tegu ci muuminuuna yi waliyu yi génnee tegu ci muslimuuna yi door caa tegu munaafiquuna yi door a ñëw ak kufaar ya nekk ca gannaaw moo tax ñoom ba ñu waxee lañ wax foofa ci balaa nangu fa dañu ñëwee fii daal roox ya sol jëmm lañ waxoon jëfeewuñ ko waaye nag la ca mën a am daal ba yàlla ne alastu bi rabbikum daal rooxug yonentu yàlla Muhammad a njëkk a wax balaa moo tax yàlla di wax ci alquran ne wa id axasa allahu min bani aadama min zuhurihim zuriyatihim wa ashhadum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilina foofa ba ko yàlla di wax rooxug yonantu bi moo njëkk a wax balaa ku cay tegu tegoo ticca lu cay tegu tamit door caa tegu loola ngëneel lu rëy rëy la foofa nag boo demee ca xasaayisul kubra mu ne loolu li muy tekki imaanul bayati la allati tuxasu lil xulafa mooy ngëm ak jaayante la gi ñuy jàppee ci xulafaa yi ku war a toog ci xalifa nit ñëpp ñëw jaayanteeg yow foofa rooxu yëpp dañoo jaayanteeg rooxu yonantu bi jaayanteeg yàlla su ko defee nag kon xoolal ma màgg gi ñu màggal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama fii ci ngay xamee ne yonantu bi ndeke mooy yonantu yi mooy nabiyul anbiya yi mooy rasulul mursalina yi moo tax bu yowmal qiyaamee yonantu yëpp seen dara da ngi nekk ci roon drapeau yonantu bi yëkkati drapeau bi tiim leen ci lay wax ne aadamu wa man duunahu taxta liwaa'i yowmal qiyaama kon kooku mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mu sell mu màgg moomu tabaarakallaahu kon loolu mooy ñaareelu may gi mooy ki kàddoom gi njëkk a addu bi yàlla laajtee ne alastu bi rabbikum mooy ki njëkk a wax balaa waaye tamit moom yonentu bu tedd bu sell boobu ba ko yàlla di xamal nubuwatoom ga booba aadamaa ngi ci diggante ndox ak ban mooy ñeenteelu may ga ba moom waxal na ko boppam ne kuntu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasad am beneen riwaaya bu ne kuntu nabiyan wala riwaaya bu ne inni la xaatimun nabiyina wa inna aadama la munjadilun fi tiinihi booba aadama ngay sànneeku te diggante ban ba ci diggante tabaarakallaahu ruuxu ak jasad ñaari riwaaya moo ci am te waxoon naa la ko su ko defee kon wax naa la ko moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci ñaari riwaaya yooyu ma andil la ko tabaarakallaahu mu nekk jëmm joo xam ne ju tedd ju amul morom riwaaya bii dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallama imaam ahmad ko génneeg buxaari yu ci taarixam ba tabaraani yu ak hakim ak bayhaqi yu abu nuaymi ci masiratul fajri ñi laaj ko ne ko mata kunta nabiyan qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad muy riwaaya bi ma la njëkk a jox bu ñaareel bi nag imaam ahmad ko génnee ak hakim ak bayhaqi yu ñu jëlee ko ci irbaab ibnu sariya mu ne man maa dégg sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul inni inda allahi fi ummil kitab la xaatimu nabiyina wa inna aadama la munjadilun fi tiinatihi moo tax ma indi la ñaari riwaaya yooyu yëpp kon loolu moom la ko yàlla jagleel waaye tamit yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallama yonantu yëpp jaayante nañ ak moom kenn ku ci nekk
bala laa yàlla yónni da ngay signé accord da ngay signé ne su ma dajeeg Sayyiduna Muhammad ci jamono danaa summeeku takkaayu bokk ca ña koy jàppale ca liggéeyam ba soo ko waxee ba pare signé yàlla door laa tamponeel sag nubbuwatu ak sag risaalatu soo xeeyoo nubbuwatu mu jox la ko soo xeeyoo nubbuwatu ak risaalatu mu jox la ko gannaaw bi nga jaayanteeg yonantu bi kooku wax naa la ko wa iz axasnaa min nabiyyiina miisaaqahum wa minka wa min noohin wa ibrahima wa muusaa wa iisaa an aqiimu diin demeet foofa dañoo jaayanteeg yonantu ba pare door a xam lañ xam ba tey abu sahlin alqataan génne na mu jëlee ci Sahl ibnu Saalih alhimdaani yi mu ne man maa laaj aba jaafar muhammad ibnu ali kayfa saara muhammadu yataqaddamu al anbiya wa huwa axiru man buisa nu yonantu bi mën a jiitoo yonantu yi te moom lañ mujj yónni qaala inna allaha taala lama aqasa min bani aadama min zuhurihim zuriyatihim wa ashhadum ala anfusihim alastu bi rabbikum kaana muhammad awwala man qaala balaa wa lidalika saara yataqaddamu al anbiyaa wa huwa axiru man buisa kon bi ko Muhammad Kaab laajee Aba Jaafar moom Sahl ibnu Saalih Himdaani moo ko laaj Aba Jaafar nu yonantu mën a mujjee te jiitu mu ne ko waaw bi yàlla dajalee mbooleem rooxu yi benn solo gun mbubbu te doomu aadama yi seedalee leen ci seen bopp ne leen ndax duhuma seen borom rooxu yonantu bay njëkk a wax balaa kuy wax door koo wax foofa la jiitoo yonantu yi donte mu mujj génn moo tax mu ne ko kaana muhammadun awwala man qaala balaa wa lidalika saara yataqaddamu al anbiyaa wa huwa axiru man buisa moo tax maam Khalifa di la wax ne wa in taaxara baasan fafham li jamil xilaal wallahi bu jiitoo te mujj xamal ne dajale jikko yam xable woon ñooña daagoo ko ci seen bañ foo ne ñoo ko moom mu door koo dagale door a daago bañ a waajaanga looloo ko tax mu mujj waaye billahi lam xable woon bu ko njëkkoo woon a sañse abul ko kenn daago ku daagoo ti kenn du la xool waaye moo xabaloon Adama sañse mbuuro yi booba noona moo xabaloon yonentu yàlla Ibrahima xaritoo xam nga ca yàlla moo xabaloon tabaarakallaahu yonentu yàlla Muusa ak tànn gi ko yàlla tànn mu nekk kalimullaahi moo xabaloon yonentu yàlla Isa ruuhullaahi wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama bam leen ko xabalee ñi daago ba gaay ne gaayaa nga yonentu bi ne la ma leen xabaloon dagale leen ko ngeen delloo ma ko la teqali ko xoon ke ñoom ñëpp dagee ci jëmmam ja ba mu feeñee waxatuñ kenn mi ngi mel ni biddiw yi nekk fi guddi jant bee leen xabal leer keroog bu jant bee ne dang kenn du leen gis tëréewut kenn ku ne fa nga neexoon yaa nga fa kon bu xasee feeñ dara dootul feeñati loolu la ko yàlla defal mooy jant bi jantam ngëneel la keroog ba mu ne dakk xas feeñ rek lépp nëbbu na maam Khalifa wax na ko ne ko zahara al baadu min sifatika fihim fa humu anjumun wa anta zukaaw mu ne ko sa lenn rek moo feeñ ci ñoom waaye sa lépp xaju ci ñoom lenn ci say may ci say ngëneel moom nga jëloon xabal leen ko kenn ku ne nga xabal ko ca yenn waaye lenn la de comme ni jant bi xabalee lenn ci leer ci biddiw yi lépp leeri jant bi xajul ci biddiw yi mi ngi jàngale xam-xamu astronomie waaye mu ne ba jant bi ne dàng ne fàng biddiw yi kenn ku ne fa nga neexoon yaa nga fa waaye kenn gisatul leen dafa mel ni sondeel buñ taxal ci lampe courant waaw kon nag buñ lampe courant bi jiitu lu ngi defee sondeel waaye dañ taal sondeel yi bañ xam ne sondeel kan de xam na lu man lam man kat doyoon ñu waaye ba lampe courant bi ne ray ñëpp ne fay leen sondeel yi yonent bi tam bam ne ray jantam ba lam xable woon lépp mu dagale ko la gaa yi ne fay leen gaayale ndax gaayale kat sax moom mii ci lañ jëlee woon leer kon zahara al baadu min sifatika fihim fa humu anjumun wa anta zukaaw anta kanzul ilahi wa zuxru wal iz suwa min kastumidatin naamaaw ci yow la yàlla tëbbu xéewal yi de moo tax kon yonentu bàngoog ci ñeenteelu may ga mooy ne yonentu yëpp bala caa yàlla yónni kenn dana signé ak yow ba nga d'accord ne yonentu bay sama yonentu gëm naa ko nangul naa ko su ma dajee woon ak moom danaa takkaayu xeexle ko
ba nangu yàlla door laa signal ne la aca demal ngay ñëw tamit moo tax ku ca dox sa mission balaa jeex nga dagale sa nit ñi ne leen ku fi sayyiduna Muhammad fekk rek na nga jaayanteeg moom topp ko ca def ndigle ya ak tereem ya man mii doon seen yonantu man mii moom sax mooy sama yonantu ndax mooy nabiyul anbiya yi. loolu yonantu yàlla Muusa wax na ko nitam ña ci ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. yonantu yàlla Suleymaan ca riix la toom bu gudd booba mu dem ba fa Madinatu Munawwara a nekk tey mu dagale nit ña ne leen fii ma taxaw moo nekk kër ak gàddaay ak mujj ak yonantu yi. lii ma wax ku ko fekkee na ko gesal ku ko fekkee wut ñun ñii de mooy suñu yonantu jaayante nañoo moom ci baatin ak ci zahir sama jaaro baa ngi nii turam laa ci bind. ñu ne ko à peu près fi mu koy waxee fu muy feeñee mu ne à peu près junnee xat tubaaxul ximiyar yi waxoon na ko nitam ña bañ na ko ba mu demee ba ci Madinatu Munawwara sax dafa fa tabax ay cité seet ka ca ëpp xam-xam mu jox ko kër ga ca gën a baax ne ko toogal fii di tertoxaale mu jëg yonantu yi moom laa tabaxal kër gi bu gàddaay see fa lay jëm. ñooña ñoo doon noxante ba abi ayubal ansaari yu sët la ca góor googa noona ñu tabaxaloon kër googa. moo tax yonantu yi bi mu ñëwee rek dem dali kër abi ayuba déedéet bu kenn waxati kër abi ayuba këram la dal kër googa tubaxul ximiyar yi moo ko tabaxaloon. maami abi hurayra ya abu ayuba ya di ko donnante ba nekk ci abi ayuba moo tax abi ayuba yónnee woon yonantu bi leetal avant muy hegsi moo tax ba mu ñëwee wàcc ca gëléem ga mu am sañ-sañu jël ay bagaasam di ko yóbbu këram te fekk na waxagut ak yonantu bi wax nañ ci baatin mag mu day na yonantu ñeme naa ñëw ci dëkk wàcceegut ay bagaasam nga ñemee jël bagaasam di ko yóbbu sa kër ba yonantu bi laaj na am sama bagaas ñu ne ko abi ayuba moo ko yóbbu mu ne almaru maa rahlihi looloo ko waral. kon déggoo googa ci dégg ak baatin ga la ci leetar bu mu donnoo ci ay maamam ñoo nga donnoo ko ci seeni maam ñi koy donn wante ba ca dafa tubaxul ximiyar yi tabaxaloon. kon yonantu baa ngoog sallallahu alayhi wa sallama te booba lii lépp dara xewagut kon kooku mooy juróomeeli may ga ba ca tegu timit ci ñooñu noonu dañoo jaayante bañ na leen da ngeen ko gëm ñu ne d'accord summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurannahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa anna maakum min ashahidina mu doo leen a tamponel waaye tamit juróom-benneeli may ga moom kenn moo jagoo ñi tudd turam wa ci mbooleem téere yi téeméeri téere ak ñeent ñoo ma sa bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami yàlla yi mbooleem téeméeri téere yooya ak ñeent suñu maam Adama amoon ci fukk yonentu yàlla Siisa am ci juróom fukk Idrisa am ci fanweer Ibrahima am ci fukk muy suufu Ibrahima ja yonentu yàlla Muusa am tawreet Daawuda am zabuur Isa am linjiil Sayyiduna Muhammad ñëw am furqaan mbooleem téere yooya tudd nañ ca téere ya turu yonentu bi téere yëpp ko andi bind turam yi ci mbooleem asamaan yi bind turam yi ci mbooleem suuf yi bind turam yi ci mbooleem xobi garab yi bind turam yi ci mbooleem pottaxi jigéeni huru ayni ya bind turam yi ci mbooleem bëti malaaka ya bind turam yi ci mbooleem xobi sidratul muntaha ya te booba borom tur wi ñu war a bind ñëwagut noonu ñu bindee turam wala ñu bindee meloom ya bind ay jaar-jaaram ci téere ya kooku alquran wax na ko allazina yattabi'una rasula nabiyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injili lii mooy tur wa melo wa nag mu ne ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'isa lii la yàlla wax mu ne ñoom ñii dañoo bon di ko weddi ñu jàng tawret ak linjiil waaye yonentu yàlla Muhammad mi de waa tawret ak waa linjiil fekkoon nañ turam wi mu nekk rasula nabiyul ummi yi fekkoon nañ ko mu nekk luñ bind ci seen téere ya ci tawret ak linjiil
fekkoon nañ ñi bind ci ay meloom ne kuy digle lu baax la te jiitu ca ñëpp kuy tere lu bon la te kenn du ko ci gis lépp luy lu teey dana ko daganal lépp luy lu xaraam muy lu bon dana ko xaraamal ci ndigalal boromam. moo tax tabaarakallaahu lii fekkoon nañ ko ci seeni téere ya kon nag buñ ko dumóoyoo dañoo nar a yàqule moo tax waaye lii mi ngi ne leer naññ ci tawreet leer naññ ci linjiil bañ koy jéem a nëbbu nag alquran na ñëw weer leen ne li ngeen di nëbbu ndax lii mi ngi ne wàtt leer naññ ci seen téere ya kon loolu moom la ko yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallama mu jagoo ko moom kenn wali si yeneen yonent ya ko jiitu woon yëpp amul kenn ku am loolu noonu ñu bindee ko turam wa ci téere yooya ni lañ ko bindee ca kenoy arasiya looloo waraloon suñu maam Adama gisoon ko ñu bind ko ba taxoon mu jaaree ca tabaarakallaahu kattaliku ci dara jaam ba yàlla mayee ko ca lam ko ca may kon nag loolu la ko yàlla defal moom sallallahu alayhi wa sallama moo tax yonentu yàlla Muusa déclaré na ay mbiram njëkk yonentu bi di ñëw ndax wax naa la turam yi dunne ko moo tax Muusa saña wax ne yaati min ba'di ismuhu Ahmadu kenn mënu ca dara imaamu Tabaraani yu ne génnee na jëlee ca Abi Umaama al-Baahiliyu mu ne maa dégg yonentu bi mu wax ne doomi Maat yi ibnu Adnaan ban matee juróom fukki góor tàbbi ca armée yonentu yàlla Muusa ba su ko defee nag ñi xee ko xamal ko Muusa nag ñaanoon leen yàlla wax yu ko ne ko bul ñaanati ñi yàlla sëti mu jóg yonentu yi mi ngi ci seen biir ku nga xam ne mooy nabiyul ummi yi di nazirul bashir mooy borom xeet wuñ yërëm wa nga xam ne dañuy jëf lu tuuti yàlla nangul leen ca lu bëree bëri tàbbal leen aljana su ko defee bul ñaanati yàlla armée bi mukk ndax kat ñeen fukki góor yoo xamee ne ni doomi Maat ibnu Adnaan lañ ñi ngi ci te ñooñu ñoo war a meññ yonent bi moo tax axraja at-Tabaraani an Abi Umaamata al-Baahili qaala sami'tu rasuula sallam yaqul lama balaga waladu Maat ibnu Adnaan 40 rajulan waqa'u fi askari Muusa fantabahuhu fa daa alayhim Muusa fa awha Allahu ilayhi laa tad'u alayhim fa inna minhum an-nabiyyu al-ummiyu an-nadhiru al-bashir wa minhum al-ummatu al-marhumatu ummatu Muhammad alladhina yarduna min Allahi bil-yasir min ar-rizqi wa yarda Allahu minhum bil-qalili min al-amal fa yudkhiluhum al-jannata bi qawli la ilaha illa Allahu nabiyuhum Muhammadun ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib al-mutawaadi' fi hay'atihi al-mujtami' kon lii fekkoon na yonentu yàlla Muusa xamoon ko gis nga ko tamit Buxaari yu gën jële ci Ataa ibnu Yasaar mu ne maa dajeeg Abdullahi ibnu Omar ibnu al-Aas yi mu ne solo na ma melow yonentu bi ko solo ma melow yonentu bi innahu la mawsuufun fi tawreet bi ba'di sifatihi mu ne ko de dañoo li may laaj meloom wi luñ solo la ci tawreet yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhiran wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi lii tawreet andi woon na ko tam ni meloo yonantu bi la mu ne ko tamit nekk na koo xam ne yàlla nga ko cay wax ne ko anta abdi wa rasuli samaytuka al mutawakkil laysa bi fadin wala xalisin wala saxaabin fil aswaaq wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfahu lii xamaloon na ko mu ne ko kooku mooy sama yonent bi sama jaam tuddee naa ko kuy wakiilu ki nekkut ku ñaaw jikko nekkut ku xiis nekkut kuy yuuxu yëkkati kàddoom ci marché yi nekkul kuy fayee lu bon ci lu bon ku ko fayee lu baax ku ko fayee lu bon mu fayee la lu baax waaye dafay nekk kuy jéggale kuy jëllale lii lépp ay meloom la woon ñi ngi ko doon xamal ñu def ko ci tawreet gis nga ko tamit Muhammad ibnu Hamsata ibnu Abdullahi ibnu Salaam jëlee na ca maamam Abdullahi ibnu Salaam
mu ne dégg na ci génn ak yonent bi feeñam ci Makka mu génn dajeeg moom ne ko fa qaala lahu annabiyu yonent bi ne ko anta ibnu salaam yaa ibnu salaam aalimu ahli yasrib yaay borom xam-xamu waa yasriba di madinatul munawwara qaala naam qaala nasatuka billahi alladi anzala tawrat ala Musa hal tajidu sifati fi kitabillah mu ne ko ndax dama lay laaj la lent lu ci téere bii di tawret yàlla wàccoon ko ci Musa ndax fekkoo sama melooy ci téeréem ba mu ne ko neexut ba neexut waaye fekk naa fa sa melooy ci sa téere ba ca téeréem ba kon nag nga xam ne yonent bi kenn réeriwut ko du waa asamaan du waa suuf ñépp ko xam te liñ ko xamee lépp muy lu baax lu sell lu rafet naka noonu yonent yàlla Adama xam na ko waxoon na ko doomam yi Moussa wax na ko xeetam wi Isa tamit wax na ko xeetam wi qaala Isa ibnu Maryama yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum lu mu ca teg musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu lii la Isa wax nitam ñëpp comme ni ko yonent yàlla Moussa waxee nitam ña ay jooju yonent yàlla Isa ko moom ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu moom nga dégg bu sayru yi di wax ne ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bikal anbiyaaw xamul benn yonantu bu liggéeyee mission ba muy jeex rek dagale na xeetam wax leen ne sa waajaa ngi ñëw de man de lancement laa woon waaye borom film baa ngi ñëw wa kullu nabiyin jaa yubashiru qawmahu bi annaka taati xaatiman li nubuwati loolu la ko yàlla defal juróom ñetteel ba moom kenn la yàlla jagleel yónni ko ci mbooleem mbindeef yi yonentu boo waxati nitam ña rek wa laqad arsalna noohan ila qawmihi wa ila aadin axaahum huudan wa ila samuuda axaahum saalihan wa ila madyana axaahum shuayban waaye kii nag wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina ñooña seen lumière yañ amoon manta daj kàpp àdduna bi benn gox benn côté la mën a leeral moo tax seen leer ga ñu jubale ko woon benn côté ki seen nit ñi rek fa la mën a xem bu ko paasee dootul leerati yonentu bi nag la yàlla jox muy leer goo xam ne mën naa daj kàpp àdduna bi ba mel ni jant bi wala jant bee mel ni moom foo mën a ne mu tiim la ak noo mën a mel rek tabaarakallaahu da nga gis ne leer ga tamit dana la leeral ku bëgg a nekk fu la jant bi du tiimee da nga am problème xamal nit ñi problème ku bëgg a nekk fu jant bi di leeralee da nga am problème xamal nit ñi problème kon moom kenn la yàlla jagleel leer gi daj kàpp fépp ci lépp ci ñëpp moom kenn ko jag moo tax yàlla ne ko wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamina juróom ñeenteel ba moom kenn moo jagoo yàllaam lëmm di julli ci moom malaaka yi di toppandoor yàlla ci julli ga mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi ku ci bañ a yàqulee julli ci yonent bi moo tax mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kenn ko jagoo de keneen ku dul moom xamuloo loola moom kenn ko am moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam yàllaam lëmm sax na dàkk di julli ci moom malaaka yi ña ngay julli ci moom kon yéen ñi gëm yàlla gëm bis penc ci dee leen julli ci yonantu bi bu ko defee nag imaamu Malik ne ku dund ba génn àdduna julli woo ci yonantu bi benn yoon xam nga bàkkaar ndax salloo ji moo tax al amru la te al amru yadullu ala al wujub maa lam yusarifu sarif te bii gisuñ dara lu ko soppi yóbbu ko ci amaru nat boog ibaaxa yooyu déedéet amar ja amar wujub la moo tax mu ne waaye boo julli woon wenn yoon ci moom nag sa dund gi lépp wàcc na la waaye nu mu gën a bëree gën a baax nu mu gën a bëree rek gën a baax nga jël ko mel ni Cheikh na Tijaani wirdoom bi ko maamam jox mu sant la bis bi lu mu gàtt gàtt nga julli ci yonantu bi ñetti téeméeri yoon boo wasifa ñaari yoon ñetti téeméeri yoon nga julli ci yonantu muy limab raddiya te wirdoo suba wa téeméer salaatu ala nabi wirdoo ngoon wa téeméer salaatu ala nabi wasifa wa suba juróom fukk wu ngoon wa juróom fukk muy limab raddiya su fekkee wenn yoon nga wasifa ñaar téeméer yoon ak juróom fukk yaa ngi ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy 250
kon moom kenn jagoo loola kenn xamul loola waaye tamit fukkeel bi moom kenn la yàlla jagleel mu def israa war ci kawab daaba mu bàyyee ko ba masjidil haram dem ba ci masjidil aqsa yàlla yéege ko jëmu jaag rooxu ga yépp mu jéggi juróom-ñaari asamaan jéggi sidratul muntaha jéggi haras jéggi kursiyu jéggi raf-raf dem ba féetee kaw giseeg boromam mu yëkkati juróom fukki julli jox ko mu ñëw di ko indil xeetam wi fekk fa Muusa juróom benn le asamaan muy wàññilu ba mu des juróom fukk ya yàlla xamal ko ne ko coono ba lañ wàññi waaye payoor ga wàññi wuñ ca dara ndax maa yu badalu xawlu la daya te nag wàññi wuñ ca dara man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha kooku moom kenn ko am de dafi isra wi ci kaw daaba tabaarakallaahu muy buraax ñii ne rooxu ga rek a dem ñu ne déedéet njuumte la bu doon rooxu ga rek yàlla di wax subhaana kenn ku ci nekk loolu lekk ndigg léegi sa rooxu gi dem fu sa jëmm ji demul kenn loolu ni dana koy def waaye nag rooxu ga ak jëmm ja liñ xamee woon rooxu mooy wàcc liñ xamee woon jëmm mooy wàcc waaye moom rooxum nga Cheikh na Tijaani nee na dañ koo mooñee ca suufu aljana fa lañ ko tibbee looloo waral mu baaxoo yéeg ni rooxu gi mel ni la jëmm ja mel keneen ku dul moom nag sa rooxu gi ak sa jëmm ju duñ benn yàlla dafa jël sa rooxu gi bu melee nam war a mel ma nga dëkk asamaan mooy cosaanam soo ko yàqut ba tey bu fa bëggee dellu dina yomb sa jëmm ji suuf mooy cosaanam moo tax fi lay ci suuf lay dund ba dee génn àdduna ngi denc ko ci suuf minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra waaye yonent bi nag la yàlla jagleel ni rooxo ngi dëkkee asamaan ni la jëmmam ji dëkkee asamaan moo tax yéeg yomb ko moo tax yéeg googa la yàlla di yéem ba ne subhaan la di asra bi abdihi te baatab abdu arab du ko wax jëmm ju lu dul mu ànd ak rooxu kese kay bi roox yi la yàlla wax mais bi abdihi fu ñu waxee abdu rek jëmm la joo xam ne yàpp waa nga fa rooxu jàng ca deret jàng ca dara manqué wut ca moo tax mu ne bi abdihi kon yàlla ne laylan wane ne waxut layla wane ne xaaj bu tuuti ci guddi la moo tax mu nakkiral ko min al masjidil harami wax na fi mu tàmbalee ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu lu tax nag la ba mun na li nuriyahu min ayatina al kubra lii moom kenn ko def ba muy dem xiig ci alburaax daxa ba joo xam ne fasa ko hëpp waaye moom moo hëpp mbaam gaawaay ba mooy bët ba juróom-ñaar fukki junne malaaka escorté ko ànd ak jibril ñii ànd ak mikaayil juróom-ñaar fukk ànd ak israfil ak hasrail ñii ci ndeyjoor ñii càmmooy ñii kanam gannaaw moom ba ca masjidul aqsa mu yàlla dekkil yonantu yi tabaarakallaa ñu sol seen jëmm ya def juróom-ñaari sàppe mu jiite leen ñaari rakkaa ya nag mooy rakkaay naafila loolu naka jekk mi ngi ko doon julli yonantu yi ña ngi ko doon julli waaye bul wax ne ma ngay jëli julli di jiite julli déedéet yonantu bi jëli fu doon julli dafa doon jëli li mu julli xeetam bi ñaataa war a nekk seen li mu julli moo tax ba mu demee suñu borom jox ko juróom fukk ya Moussa ne ko sama xeet wee gënoon a ëpp doole sa xeet wi te mënuñu woon lii demal wàññilu ji muy wàññilu ndeketoo xeetam wi kat seen li mu julli mooy juróomi julli yuy taxawaay juróom fukki julli kese loolu la doon jëli waaye du jëmi julli moom ba mu demagoon mu ngi daan julli naka jekk ñaari rakka suba ñaari rakka ngoon ci anit tabi millata Ibrahima hanifan bu daan julli di jublu masjidul haram na ko maam Ibrahima daan defee su ko defee kon loolu la ko yàlla jagleel fukkeel baak benn moom kenn la yàlla jagleel xottee turam wa ci turam wa turu yonantu bi mi nga xaree ci turu yàlla loolu waykat baa ngi koy wax xasaan wa shaqa lahu min ismihi luy ji lahu fa dul arshi mahmudun wa hada muhammadu boo demee ci téere yi am nañu ne yonantu bi dëppoo naag yàlla ci juróom-ñaar fukki tur yoo xam ne bu yàlla tuddee lii rek yonantu bi loolu lay tudd ñoom ñaar ñoo ca dëppoo ci ay tur kooku nag moom kenn kese moo ko xam tur yooye mu dëppoog yàlla rauf ci la bokk
rahim ca la bokk moom nga jàng ci alquran laqad jaakum rasulun min anfusikum asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin lu ci daw raufun rahim kat ci turu yàlla yàlla ndax yaa jàng bismillahi rahmani rahim rauf tamit xam na ci alquran bu jeex yuy tekki turu yàlla waaye tamit noonu mu nekkee turu yàlla noonu la nekkee turu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moom kenn moo ko jagoo xamul kenn ku xam loola xamul kenn ku xeñtu loola ku dul sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ngay topp ay turam mu dëppoog turu yàlla nga topp turu yàlla yi mu dëppoog turu yonantu bi ñoom ñaar tabaarakallaahu ba mu mat juróom ñaar fukki tur yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ca ànd kooku doo ko gis ci jënn jëmu ku dul sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit moom kenn moo jagoo yàlla lëkkale turam wi ak turu yonantu bi ci place yu bëri kuy nodd ku ne soo ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga cee teg lu ko may nodd ga du wér kuy tuub dugg ci diina ji boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah lu ko may tuub ga du wér kuy liqaam noonu kuy taaye tamit noona moom kenn moo am loola keneen ku du noo xamul loolu ibnu asakir moo jëlee ci yoon woo xam ne maanaam ata mu jëlee ko ci abi hurayrata mu ne yàlla bi mu wàccee suñu maam Adama ci Hind dafa wéet Jibril ñëw xoo ko ci noddu ne allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allahu ñaari yoon ne ashhadu anna muhammadan rasulullahi ñaari yoon Adama ne kan mooy muhammad ñu ne ko axiru waladika min al anbiya yi kii mooy kii mujj ci sa doom yi xamoon na ko ca turwa ca bañ ko bindee ca kenooy arasya bisaar génnee hadis bu mu jëlee ci àlliyu mu ne yàlla bi mu bëggee xamal yonantu bi noddu Jibril da koo ñëwal ca tàmbali ba su ko defee tamit andil ko buraaq bu ko defee mu war ca buraax commencé di tëbantuy jafe-jafe Jibril ne ko dalal waay xamul kenn ku la mos a war ku gën a tedd Seydina Muhammad ci la ko war nag mu dal nag mu dem ak moom ba ca kiiraay yi boo xam ne dana méng rahmaan fa bay na maa woo ko saalika rek mel na malaaka génne ca kiiraay commencé noddu allahu akbar ashhadu an laa ilaha illallah ca gannaaw kiiraay ga ci la nag yonantu bi xam ne lii mooy ci lañ war a wootee julli ci sama xeet wi kon min waraayil hijab mu ne sadaqa abdi ana arsaltu muhammadan mu dig kaddu ga mu ne sama jaam boobu li mu wax dëgg la de maa yónni muhammad qaalal malaku malaaka ma ne hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu allahu akbar su ko defee mu dégg ci lu wax ca gannaaw kiraay ga na sadaqa abdi ana akbaru summa qaala laa ilaha illa allahu fa qila min waraayil hijab sadaqa abdi laa ilaha illa anna summa aqaza al malak bi yadi muhammad fa qaddamahu fa amma ahlu samawati fihim adamu wa nuux fa yawma idin akmala allahu li muhammadin asharafa ala ahli samawati wal ard is kay sayyiduna muhammad kenn du moom kon loolu la ko yàlla jagleel su ko defee ñeenti yile ci liqaam ci noddu ci tuub ci tudd baatu seede bi ku ko waxta waxoo tudd yorontu bi du wér moom la ko yàlla jagleel su ko defee kon moom tamit la yàlla jagleel ni méngalee turam wa ci noddu ci liqaam ci tuub ci taaya noonu la méngalee topp ga ku ko topp yàlla topp nga yorontu bi moo tax alquran ne atiu allah wa atiu rasula waxaat fene ne man yutii rasula faqad ataa allah waxaat fene ne walillahi al izzatu wa li rasulihi door a waxaat fene ne wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu lii lépp moom kenn ko am kon loolu kenn xamu ko ku dul yonantu bi yàlla ne topp leen yonantu bi topp leen yàlla topp yonantu bi kon loo mën a topp yàlla boo topp yonantu bi méngale nam doon toppee sa topp nga demul fet ñett yàlla fa koy teerale ci alquran fu yàlla waxee julli leen rek joxe leen asaka wa aqimu salata wa atu zakata fu
fu yàlla ne jaamu leen ma rafetal leen jëmee seen ñaari waajur yi moo cay tegu wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana waaye fu yàlla waxee tamit ne topp leen ma topp leen sayyiduna Muhammad ma ca topp wa atii'u Allah wa atii'u rasula fee moom dafa dégaasi sax ne man yutii'u rasul faqad ataa Allah yonent bi la jiital fële mu ne wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu fukkeel baak ñeent moom kenn moo jagoo yàlla ne ku ko wuyu ji ma xoote yi bëri nañ waaye na ngeen wuyu ji ñaari xoote xoote bu saf yàlla saf yonantu bi yéen tamit bu ngeen xoote ba saf yàlla saf yonantu bi ba nit ñi wuy si leen ci na ngeen ko safal yàlla ak safal ko yonantu bi bu leen ko safal seen i maam bu leen ko safal seen i sëriñ bu leen ko safal politique moo tax yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi mais wa li rasuli waaye tamit fukkeel ba ak ñeent yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama tabarakallahu moom la yàlla jagleel loolu ma wax la bind turam wa mu lëkkale ko turam wa ci aras ci asamaan yi ci jëyi malaaka yi waxoon naa la ko waaye fukkeel ba ak juróom mooy kii malaaka yi tudd turam wa bépp waxtu woo wax rek malaaka yaa ngi tudd turam yonent bi yadkurul malaikatu ismahu fi kulli saatin wa yadkuruhu al muslimuna fi kulli yawmin 5 marat fi nahwi al adhan wal iqama wa tashahudi demet loolu moom la ko yàlla jagleel waaye tamit fukkeel ba ak juróom benn yonentu boo mën a waxante bu ko yàlla tudd ci alquran rek ca turam walay jaar waaye yonentu bi bu ko yàlla tudd rek garaat ba lay jaar lii sax tekki na ci alquran luy tekki ne yonentu bi gën mboolem mbindee fi yàlla yi yonentu bi gën ci mboolem yonentu yi Adama turam ñëw na ci alquran Noox turam ñëw na ci alquran Ibrahima ak Moussa ak Sakariya ak Yahya ak Isa ba mat ñaar fukki yonentu ak juróom la yàlla tudd waaye kenn ku ca nekk bu lay tudd dafa lay sàllawlu ki sa tur wa yaa jàng Adama yaa Adama uskun anta wa zawjuka aljanna yaa Nuuhu ihbit bi salaamin minna wa barakaatin alayka Ibrahim yaa Ibrahim a'rid an haaza Moussa moom kenn xamut nu mu toll ci alquran wa id qaala Moussa li fataahu yaa Sakariyaahu innaa nubashiruka bi ghulaamin yaa Yahya xuzil kitaab bi quwwa Isa ibnu Maryama kenn xamut ni mu toll waaye Muhammad doo ko gis mukk loolu la muy wax yaa ayyuhan nabiyyu yow kuñ solo ki yaa ayyuhar rasulu baligh bam jeex ngay fekk ci alquran waaye yaa ayyuha Muhammadu xamut yaa Muhammad amut turam wa nag ñëw na ñeenti yoon waaye boo ko fekk rek bu tur way ñëw garaat ba tegu ca wala garaat ba ñëw tur wa door a ñëw Muhammad ñu ne ko kan la mu ne rasulullah mu ne na maa wa asdaw wa ma Muhammadun lan la mu ne illa rasulun qad xalat min qabli rusulu nusila ala Muhammadin wal haqq balaa ja jeex kon nag loolu ngay fekk ñu def ko ak yu mel noona waaye turam wa ñëw nii rek fokk mu ànd ak garaat benn garaat ba jiitu wala tur wa jiitu garaat bi waaye mënut a ñëw moom kenn mukk moom kenn fukk ak juróom-ñaar la yàlla jagleel dëkkam ba moo gën ci mbooleem dëkk yi dëkkam ba la yàlla jagleel def fa néeg bi jiitu ci néeg yi muy kaabatal musharrafa inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin tuddee nañ ko bakkata ndax fa la ñuy daggee doqi kàccoor yi maanaam tabukku fii anaaqu jabaabira mi mbaay ko ci bakka mun nag kon tur woowa muy maanaam moo jiitu baytul maqdis muy maanaam masjidul haram laaj nañ ko yonent bi moom kaaba gi lu fi jiitu mu ne ko kaaba gi jiitu na ko fi ñeent fukki at kon inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin mu waxaat di tagg dëkk ba awalam nu makkin lahum haraman aminan tujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan lépp ma ngay tudd dëkk ba foor ba yàlla gënca laa uqsimu bi hadha al balad wa anta hilun bi hadha al balad wa walidin wa ma walad kon dëkkam baa gën ci mboolem dëkk yi muy Makka imaamu Saafiyu ak imaam Malik wuute nañ ca Saafiyu makkiyu la Malik madaniyu la ñoom ñaar ñi werante ku ca gën ñaari dëkk yi bu ca gën Saafiyu ne Makka gën ci moom la yàlla gëñ ci laa uqsimu bi haazal balad Makka gën fa la Kaabatul Musharrafa nekk Makka gën fa la dox Safa ak Marwa nekk
Makka gën fa la maamam yëpp juddoo Makka gën fa la juddoo moom Makka gën fa la alquran njëkk a wàcc iqra bismi rabbika Makka gën bañ ko fay génnee nangam ak nangam bañ génnee ko fa ba tax ronka ñee sottee ko imaamu Maalik ne ko li nga wax lépp baax na waaye Madina gën benn aaya rek li nga indi ci ay aaya dafa bëri man benn rek laa lay wax yàlla dafa wax yonent bi ne ko yaay koo xam ne xamoo tànki gannaaw tànki kanam rek sa tay moo gën sa démb moo gën sa barki démb sa ren moo gën sa daaw sa déwén moo gën sa ren mu ne ko fu mu ko mu ne woon dafa ne ko walal axiratu xayrun laka minal uula te nag axiratu yonent bi mooy Madina ndax fa lañ ko denc te bañ koy génnee kat bul fàtte ne Màkka ba muy jooy dafa ne yow yàlla génne nañ ma dëkk bi ma gën a bëgg yàlla nga ma yóbbu ci dëkk bi nga gën a bëgg kon Màkka la yonentu gën a bëgg mais Madina la yàlla gën a bëgg li yàlla gën a bëgg moo gën a for la yonentu bi gën a bëgg loolu la ko wax mu ne ko tamit yonentu boobu ngay wax juddu gaag yónni gaag yëpp tay ba bay àdduna bi tukki ko bëgg a seeti jëmmum rek Madina ngoy fekk wala waa noom izalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawaaban rahiman te loolu Madina la mën a xamee kon Madina gën ci dëkk yi kon loolu la yàlla jagleel ñaari dëkkam yi daal ñoo gën ci dëkk yi dëkk bi di makkatal mukarrama dëkk bi di madinatul munawwara moom kenn tabaarakallaahu mu hilif ko jagoo ko moom kenn ko am sallallahu alayhi wa sallam su ko defee fukkeel ba ak juróom ñett yàlla def na jàkkaam ja gën ci mbooleem jàkka yi ba dafa daan wax ne salaatun fi masjidi xayrun min alfi salaatin fi ma siwaahu ila al masjid al haram wa ahlul madina yaquluna inna salaata fii sax afdalu min as-salaati fi al masjid al haram biduni alfin ay qiila bi 700 waa madinatul munawwara dañ ne julli ca jàkkaay yonantu ba sax moo gën masjidul haram xëppeewut ko junne waaye xëppee na ko lu mat juróom-ñaar téeméer moo gën tamit tabaarakallaahu baytul maqdis masjidul haram masjidul aqsa yëpp jàkkaay yonent bi mooy seen seef kon yàlla def na ko mooy ki gën yàlla jox ko baay ji gën yàlla jox ko dëkk bi gën yàlla jox ko xibla ji gën yàlla jox ko tamit dëkk bi gën ci dëkk yi jox ko jàkk ji gën ci dëkk yi ci jàkka yi kon yonent lu ne la gën la ci am dégg nga mu ne fukkeel ba ak juróom-ñeent moom kenn la yàlla jagleel ba àdduna sosoo ba àdduna bi tukki moom ak ay saxaabaam ci lenn ñu julli ñaari xibla yi koo waxati benn xibla Adama ba ci Ibrahima ba ci Isa seen xibla mooy baytul maqdis waaye mu foofu rek Ibrahima moom kenn moo mos a julli jublu ba maanaam kaabatal musarrafa muy masjidul haram waaye nag yonentu moom kenn moom ñaari xibla yëpp julli na ca julli na fukki weer ak juróom-ñaar ànd ci ak i saxaabaam jublu baytul maqdis la ca des ci dundam lépp ñaar fukki hadiya ak ñett yiñ ko sant mu doon julli yooyu yëpp ci dundam gannaaw biñ ko wax yoo mi ngi ko julli jublu ko maanaam kaabatal musarrafa ba yàlla ne ko wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu wax ko ne ko fa walli wajhaka satral masjidil harami wax saxaabaam yi ne wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu moom kenn ko am ba ba yaatu bitu kenn xamatul lool su ko defee kon nag xiblaam gi moo gën ci xibla yi xiblaam gi mooy xibla jim gërëm fa la nu waliyannaka qiblatan tardaaha la ko yàlla wax mu boole ñaar yëpp ñaar fukkeelu may ga moom la yàlla jagleel téeréem bi tamit moo gën ci téere yi wallahi ne yonantu bi gënee ci yonantu yi dëkkam ba gënee ko ci dëkk yi jàkkaam ja gënee ko ci jàkka yi waay turam ba gënee ko ci tur yi waajuram yi gënee ko ci waajur yi noonu la ko yàlla jagleelee téeréem bi moo gën ci téere yi. À Dakar, votre radio 99. Walfadjri. À Kaolack, votre radio 101.4. Notre collègue, l'honorable député Seydi Mansour Sy, a lui-même le discours de Macron devant nous pour se plaindre de ces nombreuses procédures